Omar aya na ne bandi noonu lay demee saa su ne ak Ndiaye Talla Bakar Kobu merci encore une fois DJ Aliou Ndiaye waaye ñuy wax ni yéen a ngi ñu topp partout dans le monde actuellement waa Espagne ñoo ngi ànd ak ñun actuellement waa Angleterre ñoo ngi ànd ak ñun waaye actuellement waa Danemark ak waa France ak waa Italie ñoom ñëpp ñoo ngi connecté wu si page Facebook Ndiaye Talla bëgg-bëgg bu ànd ak ñun ci jàkkaarloo yi ñu leen di fàttali rek ni incha allah léegi le cas ñu xam ne moom mooy tax entrée bi nag yomb na lool entrée 3000 ànd ak consommation ngay naan ngay jaay ci la weer waaye may jaay ñu wax tey jii waa Guet-Ndar moo xewle waaye waa Dànk waa Lodo waa Pond Xoole waa di Gambita ak waa Gandiol waaye ñi fi gis waa kër suñu waajur la chef de quartier bu mag ba Alaaji Amadou Gi maire tey kenn du tudd Guet-Ndar tudd jàmbaar jooju Mbaye Ndiaye Tilala waaye nag tey daa bëri xaalis Mbaye Ndiaye tey waa Guet-Ndar ak waa Pikine ak waa Sow daan la may xaalis ndax nee nañ ma Mbaye Ndiaye mbari naam ñu ni ma dañuy may Mbaye Ndiaye xaalis man leen lu tax ñu ni ma day waajal anniversaire bu mag le 4 avril muy sagu Ndar muy spécial sargal Ismaïla Sarr Mbaye Ndiaye
Kiri Yacine Omar ñëw na. allo. waa jàmm kat yaa ngi lay taw.
Thank you.